signature dara loolu looy ñaanal loolu la ñaanal ah xamante ne kaay foog la xam nga kii waaw kaay jegante leen nag s'il vous plaît les gars yéen ñaar ñëpp ñoo leen nii xam nga kii baax a baax baax a baax loo may wax si moom jàmbaar ak benn yoon daanaka luy bëri noonu lu mu bëri gars yi ah baa bi kenn ah loolu mu bëri gars yi lay bëri day déglu dina daan ba dara daal yow da mooy dégg mais yaa ngi ragal lool ab ragal lool mais mooy ab ragal jàppal rek mooy jàppal ko naan ragal jàppal ragal rek waa njaaram xam na ab ragal lool maa la mën si lépp man maa la mën si lépp maa la mën si lépp maa la mën si lépp dangaa la nag loo maa la gën a dof si lépp doole kii juree moom moom dama wóobu doole wóobu doole maa moom wóobu doole bu ñu liggéey yàlla amula doole wóobu doole amula kattan maa la gën a oos téeméeri junne yow oos téeméeri junne kaay leen fii kaay leen fii kaay fii waa fii la kaay leen ma Ndiaye kaay fii la waxoo fii la. Seck Moussa Fall am na maa la suñu am na jabar alhamdulilah sa jëmm rek sa jëmm rek maa amoo doole du ma dama lay daan di nuyoo sama sëriñ sëriñ Cheikh Roxay Fall moom borom ndigal moom mi ma may soxla man tas yaa baax Fall yaayam Cheikh waaw jël ko ay loxo yu baax Fall les combats day am ma leen dama julli la ma lay soxla dama war a am soxla mais dama ne du wax ko la wax soxla moo dama bëgg a déglu ma dama ne la dépasse joxal ma dépasse joxal ma tous antenne la lekk tëdd yéen fi ngeen ma jëlee nii baax dugg sa fii privé yéen fi ngeen ma jëlee nii baax da nga fi ngeen ma jëlee baax fi ngeen ma jëlee célibataire bi ngeen ma jëlee baax xeet bu dal ngeen ma jëlee naa la duma dinaa la dal yàlla yàlla musal ci say ba tas maa la mën maa la bu doole naa la duma dinaa la dal communication baax na trop ay mooy communication loolu ko diwul xam nga mooy l'essentiel moom saa sa mooy lan maa la bu doole dinaa la baax ak non naa la mën si ma gën a moo taxaw nii li mu doon topp bi ay bukki laa doon lekk ay yeexañ ay mbaka ay géer da ngaa doon man nag naa yow kay ne loolu boo ko defee waaye ma ñëw bukki bi laa taxawoon géej ba kon ci Cheikh Moussa Fall la boo la def le premier da la wax géej waa dégg dama ne loo def yow maa la dàq de ko wax dégg waa dégg ma do mo maa la dàq de foofu dañoo bëre ma yow maa la dàq bëre yow maa yow dàq bëre yàlla may na ma dama leen gërëm amiin dara ko waaw kon jeex bëri jamono bi Cheikh Moussa incha Allah rabbi bu neexee suñu borom dafa bëgg may ba man wala la kaay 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 léegi ma gën a xamal war nañ ne ñaar ñii seen wàllu wéy nañu ay jàmbaar lañ ñu mënuñu si def loo xam ne wala ma ne man ndeysaan ñu ñoo ñëw ñu ma gën a toogal mais nag jàppal loo man day am xeex day am xeex déedéet non mayoo simple li ma dese kaay leen fii muy ma wax ak man mbokk yi dañuy dem ci grand combat bi ñaari mbër yu mag
woote yéen a yow yaa ngi woote woote ñu dem jàppale ko ñu dem sa woote may waa woote ñu dem waaw sama benn la mu yëpp waaw di ko dalee nga waxaan ñu ba waaw su ko pentee ñaar yëpp maa ngi woon ñëpp di sant laa Serigne Daba Ndiaye maa ngi sant bu baax ak Diouf Dabo maa ngi ne ma àndal xëy na numéro 2 Dapha Niang ñu koy wax ne général du Cap-Vert monsieur le village maa ngi koy bëgg bu baax di bëgg gars yi ma àndal moom Baba mi Baara Bamba xam nga parce que ñaan am suñu sant bi xam nga bëgg waa Ngor gépp ñoom si di bëgg France Adama Ndiaye sama gars yi ñëpp sama bopp bopp waaw bu leen dawee dugub waaw waxaam Ngor am nay talaaw yëpp ñëpp xam bu ma demee damay jóg maa ngi woon ñëpp daal si laa mi di leen wane waa Baye Fall bu ma leen le premier ñu ñëw yëngal ko waaw ma tey kenn si gaaw Baba Ndiaye kaay woote mu gaaw ñu dem woote waaw moo ngi sant yàlla bu baax a baax di sant sama yaay ma ñaanal ko fan ak ñoom di ko wax sama yaay gën ma gis quoi mais waajal bi la rek dëgg bi la rek bëgg la génne ci situation bi la rek moo tax quoi mais nga gën a doole ñaan bu baax a baax a baax di sant samay mag ay ante jàmm di sant sama boy ma àndal mooy ma fi am sa kàddu am di sant bu baax ñoom yaa ngi dégg di sant ñoom Mouha di sant gars yi ma àndal si ñoom Thierno Mbaye ñoom Mbaye xam nga gars yi ma àndal di sant bu baax a baax a baax bu baax di leen wax gis naa seen taxawaay maa ngi leen di sant gars yi ma àndal nag ñëpp bàyyi ma kenn papa Alioune Seye yàlla na yàlla may ndam si doole seen Touba yow góor bu dëgg amul xalaat waaw bàyyi xel ñu dem woote ñëpp Baye Mandiaye nee na mi ngi woo Papa Sow Casamance nee na mi ngi woo